Comme j'ai l'habitude de dire, ça faut y sopé et fallait. Nous avons nga xamné tay ñi ngi lekkelo ak kër djegg gi mu doon seen kër ñu wolu madame Choy diko denk seen ciumi kay sa suné di dox ci lepp lo xamné rek moy jëmele kër gi kanam di bëggel alaaji ma sha Allah néna leen lolu suñu domaine la nañ ñuko baye def ñi ci neex sëri nak gisiaté nako nu né ma sha Allah way néna leen bu ngeen sonul duma sonu li ci leer moy sama wa tim ñoy sédd ba paré kenen ku nekk ci ginnaw ku né nu la neex séddo lolu topato wuñ ko waye li l'air moy dal comme ni ko lamine tamba don waxe fi le mburu mi di xoyom xoyomé ndax xam ngeen ne ku ne petit pagne na keur djegg ji suñu yeuf la voilà li suñu yeuf la ndax suñu création wu bop la suñu initiative bop la tay tay dañ bëgg petit pagne djegg ji ñëmé ko no xamné ma sha Allah ndax tay mën na né sœur yi tay amna ci yo xamné ño gëna cher djesner té boy xol mo gëna yomb sœur yi nga xamné dañ koy sam di jaay ak téréwul boy xol moy ñëk jeex ci li ñuy jaay kon man ma len wolu carrément ndax xamna ne sama djeg gi ma sha Allah duñu dess ben yon ginnaw ñu bëgg seen bop la ñu fonk seen alaaji lañ ba taxna lepp lo len yëkëti ak lu mu dis dis rek yene ngeen koko ndax xam ngeen ne yef yi amul prix comme on dit bëggal sa bop ba mu jeex amul ben prix voilà ma sha Allah fu ngeen ma ci xaar rek nak ma genn fa ndax doxuma ci lu dul wër seen banex ak banex alaaji ci biir kër gi ba taxna tay dañuy delou wat ci suñu collection petit pagne bi très doux comme ni makay waxé bien travaillé et bien fini avec des accessoires de luxe voilà xamna né mom wax bi sax du bari ndax tay lumu ci munti doon yeen ñu ci bari di ngeen mëna cédé lool ndax yag ngeen na séddu ta ba ngeen jappo ba tay bayiwu len au contraire da ngeen di gëna yaatal voilà di len wax né nak keur djegi tv mi ngi ñew ci benen chaîne ba tay chaîne bobu dina continuer nek keur djegi tv mais day nek keur djegi tv bo xamné moy ñew officiel après parce que keur djegi tv biñu nek ni dafa xawa am ay problème technique da comme dañu wara régulariser chaîne bi tay peuple bi top suñu gannaaw war nañu nak profiter ci chaîne bi la maximum di len ñaan ci chaîne bu bes bobu yeen ñi nek ci chaîne bu ñëk bi yépp ngeen dem ci abonné wu ci di suivre vidéo yi fofu te diko partager denk na len ko na don sen yef ngeen japp ci promotion bi fi ak fin d'année ñu am fa lu upp li ñu am abonné ci kër djeg gi nga xamné après dañ koy dissoudre carrément dindi ko continuer ak bu officiel bu bes bi ma sha Allah ba tax na xéti bax bax yépp di ngeen ko gis ci ba tax na comme ni mako waxé ñun suñ len di jox ñun ñi ñoy contane bam doy ma sha Allah ñun ñoy contane bam doy voilà je pense que warna mëna dem sax ci sama bleu bala may gëna sori ma dem ak yeen ci seru coton yi ba paré doora jall ci yenen ma sha Allah voilà mo ngi nonu bobu bleu la ni assortir lu ko ak fer yoy nga xamné mën na gëna bari li hein dañ ko ci tégué nonu rek voilà gis ñeen ensemble bobu momu tamen ma sha Allah voilà mu ngo voilà comme ni ma koy waxé yeen ak may seen capturer len rek yeen bu len ci intéresser bu ne rek capturer len comme ça ñu défal len prix et on passe à autre chose voilà comme le temps est précieux te message day faral di bari ndax wax deug yalla ay milliers de messages lañuy jot te suñ ko yexé répondre danañ dem millions kon xam ngeen ne message yi ma sha Allah bari na trop gis ngeen sœur bi nga xamné mom voilà gis ngeen ko nonu te lima ci neex moy sœur yi nu ngeen tollu rek sen taay nga fi parce que reyna voilà jotna vraiment bien fait et bien fini comme ni ma koy wax légi nak ngeen xol ce qui fait un peu la différence xamna né man luñ ma imité dinañ ko fi bayé ndax gis ngeen garniture bi nga xamné dañ koy def ci sëri rek ci djesner yi la ko gaay di def djéggu kër djégg gi nak dañoo réw ba dof ndax ñun ñu neex lañuy sanné ko da nañ ko sañsé suba sañsé ko ngon ño tay donc fofu lañ ci génn ma sha Allah assortir leen ko ak fer yi multicolore yoyu ndax li ci nekk moy fer yi nga xamné mom la andal dafa multicolore donc yoy la taille bi nak pour taille bu mag la voilà taille bi mom taille bu mag la pour djeg gi nga xamné dañ xawa forte ñu wax leen né am nañ ko fi donc bi taille bu mag la voilà gis ngeen ko nonu ma sha Allah donc mu ngi nonu voilà taille ki baangi nonu donc limay wax rek capturer leen voilà capturer leen rek yeen ñu jall ci leneen parce que dina gëna gaawal affaire yi xamna né sen jot bari wu mais man aussi sama jot bari wu donc du coup c'est bon voilà ñom mën nañ ko jël sax commencer paqueter walé hein voilà bima len won légui ci
perle bobu strass bi bi gis ngeen ko vert pastel bi la voilà vert pastel bi comme dafa tiré ci multicolor ñu assortir len ko ak tour de taille yoyu gis ngeen ce que ça donne ak finition bi c'est en perle aussi perle blanche voilà c'est très joli masha Allah donc yi yeb ku ci bëgg rek day capturer mu gaaw vite fait ñu wax le prix dugalal lako té li ci neex moy ñi nga xamné dañ jël le train en marche parce que tay boy xol bari nañu cliente yo xamné ñi ngi doga ñew ñu di len di xamal né fofu fo len nek ci monde entier bi lepp lo len fi soxla fa ngeen nek mëna len fa fek li ci neex moy dañ len di livrer ba seen bunti kër mu ngeen baña déplacer pour jëli bagage yi ci ben GP wala ben maison de transaction voilà dañ len di koy indil ba ci seen bunti kër yi xana lool mo gëna neex machallah donc lu way amul fi ci kër jéggi rek fek na ya ko bëggul il faut way mëna nek dans le monde entier waxna ko waxatiko Angleterre Belgique Suisse Allemagne France Saudi Liban voilà fop fo len beug ba ci bir Afrique bi Sénégal partout dans les régions voilà dans la sous-région Burkina Faso Tchad Cameroun Mali Guinée voilà Mauritanie di nuyu sama mbokki gambien yek ñepp machallah de passage ndax soppé yaangi gëna bari ku ne nan la ñëwul ubbi fi boutique mané len yokku len ñaan dinañ ubbi fepp boutique inshallah kër jéggi dina dox fepp fekk len fepp mais pour le moment nañu jappagum ci livraison yi ku ci ne li nga ci soxla ya ko xam fexel ba mu ñëw ba fekk la ci say tank parce que xam ngeen ne ñun mom buñ ko sédal ben yoon waaw ñun buñ ko sédal ben yoon xol len jaune bobu nga xam ne mauve lañ ci travailler masha Allah voilà jaune mauve ñu indi perle yoyu def ko ci mu ngi nonu voilà muy ensemble bu doy war neena len yewonu len ñu ta top ñu rek li gën ci ñun lan len di jox ndax nak masha Allah jégg ji ñu ngi amé cadeau nu ne ndax jégg ji lekkalo kër jégg ji réccu buñ ko ñi and ak man ñi ngi am kër ñi ngi ci visa yé ak billet d'avion yi ñeneen ñi ñi ngi ci billet makka yi voilà ak caabi auto yek lu ne wax dëgg yàlla jeeg ji dinañu jokk ci kër jeeg ji di amee teranga nu ne ñu di leen ko yéene lool man rek macha allah lu ne lañ may defal cuubu VIP yeeg yëpp a ngi tegaloo di contente trop ci yéen parfum de marque yi ba ci lunette yi ma takk dañ ma ko offrir sama soppe yi yëpp à travers le monde entier maa ngi leen di nuyu di leen sargal parfum de marque yaa ngi ñëw saak yi dàll yi vraiment ba ci jezner yi awma seen fay maa ngi nuyu sama jumel Diara ci Italie de passage yéen daal man maa amul seen fay ndànk ak sama jumel de cœur boobu madame Sen mi nga xam ne macha allah chéri bébé waaw xale bu jonge boobu ci ni ma ko xamee ëpp na li ma la xamal bari na moo ngi noonu macha allah donc dañuy contente rek wax dëgg yàlla parce que ñun ñoo sawar ci ànd ak yéen ñun ñoo sawar ci di leen jox waaw lépp rek ci création ak collection petit pagne ci kër jéeg gi wax nag day fin macha allah xam ngeen ne lii du yëfu xale ku gis ne nit ne nena ngi caam dama bëgg nga dama jëla sama finition bu baax ndax dagg rek ku ne sañ ngaa dagg te gis naa ñu ngi koy capturer nu ne waaye finition bii dinañ ma ko bàyyi waaw ndax fu sori laa ko jëndee mu jaral ma nag lu ne def ko ci samay conteneur indi ba fii donc lu ma ci créé wul kenn du ma ci fekk lii moom dinañ ma ko bàyyee macha allah ndax nee naa leen fii la voilà macha allah macha allah macha allah voilà xanaa wax day fin doore ci kaw ak ci suuf ëpp na kër jeeg ji daal du ay caaxaan ci benn adresse rek Maris en face école japonaise bi au 77 080 63 23 au 76 140 02 09 te bu leen fàtte toujours indicatif Sénégal bi parce que nous sommes à Dakar voilà donc mu ngi noonu dañuy dellusiwaat rek ci collection bi ba tey wala ma rose ficha boobu macha allah non suñu petit pagne yi dañoo bandi ba mu ëpp daal man daal lii daal neex na ma trop macha allah ëpp na voilà ma tegal leen ci fer boobu osé rek tegal leen ci mauve palmaan boobu nga xam ne mu ngi reflété rose ficha bi da ngeen di am lu bari ci kaw nag bu ngeen ñëwee saa su ne dinañ leen jox li ngeen ciy def parce que weeni moom toujours nee naa leen soit cache téton soit muy soutien soo leen ñëwee toujours dinañ am selon ni ngeen di fonctionné astuce boo xam ne di ngeen mën a am adresse au complet boo xam ne day jógee ci kaw dem ba ci suuf ndax sañse moom dafa war a yegg daal dafa war a yegg te daf may neex nag nee naa leen sama sër yi dee leen ma ci tegal talon
man bëgguma ci charaxi douche bëgguma ci tankineen ma leen wax lool waaw nek dafa wara am talon nekku ne sa yo ko také rek da nga wara génn dama koy bañ sañ sa bi ci nek bi la wara commencé wax nak dégg la laaj voilà mo ngi nonu ma sha Allah ah ëpp na bi mom xamna même bo amul lampe mo la koy talal voilà ma sha Allah ëpp na oh ma sha Allah mo ngi nonu waaw kay ah xam ngeen ne li dal sedd na xol waxuma la lima ci gëna neex moy légui tubaab yi ñu li sax dañuy odd ba deugar ma sha Allah ndax sama collection yi dafa bayiwul kenn bari na ci ñoo xam ne tey dañ naan la madame Mousma Wodo petit pagne waaye lii ngay wane nii mënuma cee ñàkk a takk parce que vraiment xam naa ne tellement modernisé nga ko tellement li ngay def ànd na classe set na fashion na man leen macha allah ñun ci loolu rek la ñuy dox jéeg bu ci jokk ak ñun doo ko rëcc benn yoon te it sa alaaji du namm dara loolu it man maa leen koy wax te du ma jóg ci di leen ko wax macha allah ndax xam ngeen ne création dafa metti création dafa metti waaye lu mu ci munti doon rek dafa am yoon voilà lu mu ci munti doon dafa am yoon ma ñëwaat ak yéen ci Rose Ficha doore boobu nga xam ne dama ko booleeg sama fer trio yi nga xam ne macha allah voilà mu ngi noonu man daal lii neex na ma man daal bëgg naa lii macha allah bëgg naa lii ëpp na ba tey ci collection bi rek macha allah voilà pañ bi aussi amoon nañ ci collection bi jàll mais gars yi mooy loolu te di leen wax ne aussi dañuy jaay en gros pour ñi ko bëgg même ñi nekk à l' extérieur ba ci dugg voilà mën nañ ñëw sër yeeg curaay yeeg yëpp a ngi fi ngeen dugg ci ba mu saf ñun ñoo leen dolli loolu ñu ngi leen ciy xaar ndax tey ji bari nañ ci commande boo xam ne ñi ko jënd dañuy jaayiwaat ñi ko jënd dañuy jaayiwaat donc macha allah mu ngi noonu waaw kay yéen capturé leen rek loo leen fi bëgg rek yéen a ko teree neex voilà sër yëpp loo leen fi bëgg rek foo leen nekk mën na leen fa fekk donc macha allah ci boobu collection wax dëgg yàlla ëpp na comme on dit macha allah ëpp na ba tuuru voilà man bii moo ma ci gënal mën na dem aussi ak multicolore mais man neex na ma torob ak doore bi voilà daf may neex torob ak doore bi ndax finition bi ci suuf mooy tax donc mu ngi noonu moom tamit macha allah voilà nga di leen won nag finition bi bu baax aussi parce que finition bi dafa am torop solo ci sër yi parce que finition bi mooy def différence bi ndax nit ñi bu ñu bëggee copier neneen aussi am na ci yoo xam ne pratiquement yow rek yaa koy am pour say accessoire bopp te daf may jaral lu ne waaw ndax man dama bëgg jeeg ji jokk ci man duñu namm dara lañ dul namm voilà ba tey day ànd ak fer bi parce que bu ci tànn fer rek desee dootul jafe ndax multicolore bi ci suuf moo tax donc ba tey day ànd ak fer boobu voilà ok voilà sama verre bu osé boobu aussi nga wanal ma leen finition bi noonu waaw kay ëpp na macha allah boole ko ak suñu verre bu baax ngo xanaa xaala gas yi comme on dit wax amul macha allah yéen capturé leen rek non verre bi saf na ma verre bi jekkee na nu ne macha allah macha allah voilà ma ñëw ci rouge bordeaux bi aussi collection bi passé amoon na ci parce que ay création la rek te lu ñu ci gis na bëgg ngeen ko rek dañ koy defaat rek jox leen ko loolu du dara waaw mais sëriñ njëkk yi moom taxawul sëriñ njëkk yi taxawul macha allah c'est trop beau macha allah voilà donc mu ngi noonu waaw kay bi aussi ci bessi la ok macha allah moom nag
fer bu blanc bi la len ci blanc bi mo koy guéné mo ngi non ok ak finition bi nga jëlal mako bu baax voilà dara du ci yefi xalé